bonsaje ale bonsaje na dabo san kawaluo ale bonsaje mbe useni dabo julale ma ale bonsaje julo ka manla maje ale bonsaje ni aja manla maje ale bonsaje yesu luo simenele da ale bonsaje useni masata ale bonsaje alale ya mansandi ale Gambia bondi bata kuno ale bonsa maje molu bele se wota ale bonsa ala benin kera ale bonsa maso benin kera ale bonsa usen bota nyani dobo ale dobo kae use ale bonsa anata kumbotu mami ale bonsa london atakuli ale Wokae lo adabo ale bonsai ayado kuoge gambia e ale bonsai gambia kae mandela ale bonsai mai nduru kema ale bonsai ala fosali dabo kema ale bonsai ala leba te jola ale bonsai njila sise dima ale bonsai kanja mane dima ale Sali suare di malem ale bonsa jari jalori ma ale bonsa. Dans un décret lu sur les ondes de la télévision nationale, le colonel Mamadou jari fulo di ma ale bonsa tira si se di malem ale bonsa munani ndata ta mali tu ale bonsa munata ni kungole munda Na safole mama jali ale bonsa munani nte bota mali tu ale bonsa itebe den kili jumale lala ale bonsa ni useri fata dami ale bonsa nte juguna nyanta fala jele ale bonsa mandela do kuoke gambia bebe jele na ale bonsa gambia bebe se ore ale bonsa Yeah, wali mama diale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين البنيادي فيس بونكول البنيادي نمو بي كونتون التول نال كونتون لا باتتي لا هيس اكسلنسي لويا حسين نمو كوندا دابولا با كونتون باكي علما علي ازو سيمان نجاتا كند يالا اني سوتروني تانكو اني لبانكو ني مالما جاول كورلالا ala man tankala nyal nin dal masi ba jawla baw senu kan ani udp kan be executive be contona benen diaspora gambia be militant sur contona mil be koyna fo carton fo diaspora be mobe contona be jibe dal be contona non fongo do ko je janne mami li buso buso ate bayila wino inshallah joko bojam wino te bayila muk fatumou ndaw seka ngal be konton jane dam fa ngal be konton lamine s jayte ngamou be konton mi bibi jibiro la ñin tembeng mba falale ko ala barakatul min kala wato bulaka na jang nin nata jang tafasil lam binkisane fati fodi ngal be konton ngamou be konton drame santam fara drame basiku mu fango doko malti nga konton baake ngamu be konton li buso yo suma rakki bopanga kon dal taka kale nyamen dron na tade jambile famo keta kanaka update few updates ke kanaka na politiko ke nya fo UDP kana fanan ka bawsinu tentu ka jayi aya dimbaya marono ay dimbaya maraku abuka kamfa abuka hadi dabu jula alama ngi samba state house ni ko wiw sibitulun way ke daboti ni samba state house kayra na fulan kayra alama gambia tankala katani katatol la momoro ndi fem fengan ya gambia mi manke kayroti alama donkole dama ko mo kan momo en kayro ngan ya gambia ya alman be denala rasul koromoto non fango do ko maado fana je jam fan mata cisse america mba falale ko al nimbara tay moti je be pare be preparation min nabi wolem banjulti biyon katale fa sinda koto nga samba koma ate bayila surwal ko mbele mbele ciowla ko min dal daka kale nyamin ba afala surwa ko to mba fala mande ka kanoto be programme ko la wala nyama bayri dul bi ma mande ka ko indi dul bi ma surwa ka ko indi so te gambia c'est la famille ane jola ka ngi nga moy no mba falale ni nga fula ka moy mba falale ni nga man jaka moy mba falale ni nga karone ga ka moy mba falale mbe mo be kontona ben na timba ya kontona mbe mba ma kontona mbe na family kontona ñu jo joan mbe mul be kontona aja binta maron na la timba yal mbe aja ma du la da bon fo mo ko no to mba kontona mbe mul be tentu lambe jayila terol ni kanun tawol be dunya dawa da mbe be kontona UDP Women's Lounge bal konton na baake kantu mbo ka fu konole UDP City Ladies banjul mbo ka fu konole mbe Ladies Force mbe Rafaela as an executive member mo be yalo ne ko mbe do ko fanan na ni ajaratu rohi malik lo banjul la meyo gambia la meyo muso mi yalo ko ya telefolo to lo gambia ka akata gambia la musu foloti yemin to lo ka ke meyoti mba tentu lamba jey la madame seydi kam man la sa dom sa harit ne fatima jamme di la nuyu di la jox sa waccu way ajaratu rahim malik lo li la ñoo doore programme bi ni ko doore moy di la wa congratulations di la wax ne sa sati nañ la sas bi ak nb yen nako yalla oyofal yen la yalla gene yokandam yenna la yalla yokka sutura yokka la gudda fam ak wir sa xol ci jigeeni gambia ak ndawi gambia sa sunne rek yenna la yalla kena xalal yon bi be fi nga bëgga ag ak ñun ñu agafa ñu ngi gërem global parliament of mayors ñi nga xamne barkade mbo ndjay jos fiw de sego rek dañ la def dañ la appoint as the vice chairperson of global parliament of mayors global parliament of mayors nak koko dega moy aduna bi yeb
aduna bi yeb moy global sen meyo yi adjaratu rohi malik lo sidi kan force female mayor of the gambia president of rafaela mom lañ appoint def ko vice chairman of global parliament of mayors diko di wax wa global parliament of mayors ne thank you so very much for appointing ayon lady bobu nono def ko di ci a passer lo xamantene dafa reuy te lo xamantene ni africa musul ko am ndam bobu la rohi malik lo am da africa bim so sobe legi global parliament of mayors musu ñoo jox place bu kawé bobu nono african kon indina ñaari ndam indina african ndam indina gambian ndam kon dama né udp rek mo mëna am li am ay liggé kat yu harañ am ay mayo yu harañ am ay leaders yo xamantene ni liñ gis rek moy gambie liñ gis rek moy pour yobu gambie kanam adjaratu rohi malik lo mom she's exceptional ñepp xam nañ lolu di rafetal liñ ko appoint ni yenn la jik suma mayo bu ñaawul bobu nga xamne sa xor rek nga munte gene jokko doomi adama sa xor rek nga munte gene jokko jigeni gambia ak ndawi gambia way sa xol rek nga munte gene itam jokko sa papa his excellency lawyer ousseynou numuko ndada bo sañon rek ekati nga ko samedi rek dem tak ko state house jaru sañu sani carta kon yow ndax lo tuda nga tuda sa papa lo wax nga ne suma papa ñun sa bu bëgge dara ci yow dañu tuda aladji ousseynou dabu ndax ñu am ndax nga batare ñu ci dolay kon gatché nga lama lo ndam yow ya bëgg ousseynou dabu bem jeex maneko yow ya bëgg ousseynou dabu bem jeex te li nga def ci xol bu set nga ko defé mota li nga am ni jombu la té li nga am ni du sens mérite la kon ñu la wax né rohi malik lo yenn la sa appointment bi yenn la jik sa appointment bi yenn la jik mu jik gambia jik jigeni jik ndawi jik global parliament of mayors tamit kon quand même fo mande ka kamoto doron ñam a ñen tili sa bo ko man to doron na mayo ba mi be siri nya banjul mi mu adjaratu rohi malik lo sedi kanti global parliament of mayors ya tele tombon ka ke vice president or vice chairman oti law global parliament of mayors mi alon ko dunia be la mayo lo say ya tele ke vice chairperson oti wotom ba fa la udp ko le ko ntol ben dam doron na soto la rohi malik lo ñin dam soto ñaming ay ñing sewo soto ñaming ani ñim buña ni ñing kuliya alama alaw mari nga soto sibiti lungo alama la ñing duno ala ya fe nda kunto arta gambia musul sambala daming alama ale nabi futandi jani yut solo ani dindingol kata be wole borim borim wala nay ko ina fa carton tamale na jela e kanomin ke mulla na jela ka wula kala samato dum akata mul no mo fuela kunkol ni la na kolto ani la dulalto woto wo muso ya katale bo holo ay mindi ya tabita bo hol talul lale a sembola anala ferolu a bota je kote kay machine tour lo mindi ya tabita machine tour kemel lulale nga min di santoto pour musul ye da ha jibio la nen touro ning am global parliament of mayors nata ya tombon as the vice chairperson nyanta nin sita jang ngaw ten touro ni jairo ni ngo contano ni ngo congratulation of lo yitandi alama ya wati alama ya wati kila hore mo sabola ba fala mole ko aliena election nyaajele aliena campaign nyaajele ni wato kono nata jenne don ka fu diaspora ko diaspora gatcha nga alama diaspora ntol mal doya diaspora ala lon ko udp mal doya udp nana mal la ferul doyandi udp nana mal la katakul doyandi andum ta kala parce que udp mo foro lebeje jali ba ko nit ñi ñaata josu abetent suule woton ñin tol mal tol jono be mem fo no la le dro wolem ko diaspora ala baraka alama ale al firin tuba budu alama ale al suturaji alama ale al tankaji albe fero min be la pour que gambia bonde ñim bata ko no alama be a jubilate on the 5th of december alama be a jubilate ño kan mo kana manke ki la hormoto bari mba falale ko femfel dota adama barona boñol medicalo iko e ka tolle has way sirwal ko di moto bi ci kanam lañu corner lolu bum len nahari moto bi ci kanam lañu corner abi disparate rine di manis disparate to the core min diate ko wala fa ousseynou daboy min diate ko wala fa udp min diate ko wala fa diaspora because it will you weapon odoro ne soto there is no agenda there is no manifesto they cannot deliver they didn't deliver so sa en vrata tembo min to yanako gambian wol faté la dé yanako gambian wol yeko di la dé adama baro ni 2016 djoubé jama min biye noma bira dasta tout 3 des to election yanako jamaté nom
ni aji be tela musol fintital ila musoful bebe banta ila ministal bebe banta mo mantara do ko in any of these departments anymore kayrate te fango dala ko te salam ko adama boro mo tebulu isalam ko gambian wol fati lare isalam ko gambian wol yalo ne jumala muy tati bayri te number 1 adama boro suturate te la ko woto adama boro number 1 ungrateful ta adama boro number 3 ite malon fon mol mili fatiye kunu ite e bo wolel to birin 26 70 no ite sita drong ye kali di senegal ite ni jam faale dum ta gambia barin safo e ko de jam faabe donko le kumo kan sebiti lon gambia nol fatiye lale fem fembe bulari no may be bulari no mele jifo la di bo lolep o kodo manke da mala kodo di national cake al bula no male kodo nyin domo al talem bida kan bena manke president anana mam moko manda million di yalla anana mam moko manda na la musol e karla bal di yalla o karla bal fe nek ko tabi de karla bal ken sama buka di de lo nyanta di la les mafo e di depanso e di o karla ken sama la li o di mo le ba kala moneti first lady da nga war am class am chas way first lady bo xamne amulo class amulo chas ike ñun karla bal kata presenter ñom musol e mamal e mansila e mam musol empower ite mam musol danko 4 years ago ina na manta rano la kata musol tade la nakol ni da kunkol ni la farol to bi o musol le beta danko la mir bebe lori nge kabulo ko siye wol molu nana man carte o faya tolke wo molu nana man campaigno kete al tolke mai wo molu nana man borite ke ma noma bita al tol ko al tol ni wolem mi faya nako du andabu bu yago du dega so do ko andabu yaga bi degala andabu yaga bi degala kon li ngena fake false lady ak lady sadio yo yen ñaar yeb yu ay disappointment yen de ngeen ñu disappoint du ko parce que force lady da nga wara am chas am sentir sanity am connection ak sanity at the grassroots level yen bingen hamene da ngeen buga togat ngeen warona dem commencer defar sen diganté niti depuis ci kaw gi be ñoo boori combo gi way yen def len lolu yen faalé wu lone won ken gana duga plein force class di dem fu nekk romba nit ñi melni yen hamulen nit ñi yaram bamba bi ngeen deka sa amulen fa bayre ñoñu len jëk ba dañ nañu ne di wa bax ñu ne ku ko wax ñu ne laj den bokay wa yeen seen bokay seen dekandol seen bop ñoy tok ne yeen do len nitu dara waxuma ay dekandor de ay mbokka deret dama fi baña tour ay tudda ay tour wa seen mbokka deret ñu fi di son ak ñun di joga ka daan ak ñun billahi buñ waxe luñ bokka fosle de man dama tuti ma joy hey charity begins at home yeen munu leena defal ken xoli baado la boko amé do defal ken mais ci xol la neka defal nit ci xol la neka yeen ñaari lede yi amulen xol bobu nonu pour defal gambiani you don't have the heart motam munu leena empower ken sen surrounding yi xol ko bu baax yeen sen ñi len wor xana ngeen jox len ñu mout te mout bi ci campagne bi ni la doore so len satié ñu tam satia way so len wa sen digante ak yalla yeen faale wu len jigeni gambie faale wu len dawi gambiani yeen de ngeen ñu disappoint famata babar ñun dañ leen doon campagne di daanu seen kër yaram bamba yaangi wo kon yaangi melni wuccu ke munu la xol tay sun halis bi mo la duggal ci force classe yi sun halis yi ñoo la duggal bir ci li nga na sanse ni duggal leen seen bir neek ba pare di leen jox suñ dépense ñun ñoo leen dey jox dépense dama bëgg ngeen de gambie ni deglu leen ma bu baax xam leen ne yene de dépense adama bor ak jabaram yi hamle ne anama boro yena ko jox mu lek yena ko jox mu nan yena jox mo jabaram ñu sansé am abba sansé bi mo wax ne wa adam boro dafa rafet muna sansé suñu alel la yeen war ngeena rus di pougaro lolu yeen ministre hier sun halis ngeen ne di jox ngeen ko dundi ak sen jabot sacha rek ak wax ñu lo xamantene du dega yeen ña ngeen indi sa nomination bi sa drive fay bañ paré pour ñu déru sa munu leena fa drive fay UDP we are winning te wallahi alaji mamor ndjay mi IEC xol ñu bu baax de xol ñu bu baaxa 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 ba adama baro su paré ci election bi te du mëna du o day mu dem be last week mu ne nekko te du o day lu yalla def baxna ay adama baro yo ko yeb yo mënu lo wax bena wax nga balal ñu rek nga consistent ci li nga wax kon nga jappasi defal du o day xana ñi nga fekk ñu dé be paré kon ñoo ñu jitu nañ la ci dé be paré Alaji Mamar Ndiaye yo sun manga sun harit nga te yaga nga Gambia ni sa age bi nga am ni munulo ama ken munula melo musuta amat sa dom yepate ki ma sha Allah laftat kon bul set dara Gambia ni kiñ sanel carta ngir yalla announce ko
annonce ko té ñep xam nañ né bu ñëwi wu daabo la am nañ nit yi am nañ crowd bi té du ay mbojo mbojo ñun dañ liggéey loya daabo da fa yaaga gambiyani anda bu yaaga bi la anda bu yaaga bo gis nak dégala kon loya daabo da fa yaaga ak gambiyani liggéeyal gambiyani defal ñeneeni code free ci liggéeyam jay asetam yépp pour gëné gambia té da kasso pour gëné gambia sa adama baro di taxaw di am lu wax adama baro yu amulo lo wax adama baro ni da nga wara am jom am ngor adama baro ni da fa wara am da nga wara am lo set samoram yaangi ni defante yow dama nga tontu len ñom mama kandé dama nga tontu len yaaya jamme mu ngey defante yow bam saf dama nga tontu ñooñu té nga bayyi his excellence loya usenu dabo du samoram ba nga taxawé né sa bayyi la nga taxone da nga ñoo boré mom fala ñaka jom em fofu nga ñaké jom way dama uy samoram yi samoram yaang ci arène bi ñu né nga dem boré ak ñom itela moti miyana ko dal dindul muta ñanga ta kebal nom tay flong la hayna ya jame hayna bi sirar kuma kamor kile one by one akala question do beje ma ansa tayo ansa e flan kesol teta yeta wol ansa alaji usenu dabo manke flong te fanga fale ko e famale din takiri ngol na fama ka fo ñoy nanga na be nga ñoo boron di ngomin takiti di ngomin man du wa soto di ngomin man la fi barako soto la wala ka fa faay ko nana nga na ñoo boron ni tar kana ñoo boron bari flongol ni be ñoo la ñewato ko no ngoy ko mama kande ni ya jeme di amuta la eni ralito ibita mama kande ares la mane manta ares ana bo rete e ka ko le suman ite min minta keno la nanga fo e bam dictator te kela ñing gambia bam ko kan jam ite mo dictate la you are not a dictator you are elected and with this now in baby democracy you will not destroy it for your own self is good you cannot threaten anybody ya le ko 3 years jot ne te le gaso fa yikan ibe jafur kanis one by one ite fem fem ke kundo te babe fo la iko bo ko si la bango tinyatale ila bango be la banga tinyatala teji ite ni ya jamme min ke kundo kono ani Macky Sall Macky Sall fa nga botete tole muna ni Macky Sall yete kola koy ko ya jeme ba ma nyanta sutura la gambia ite nyanta silali fo rally to rally a whole rally mi nyanta fala moli ete be min kala moli the next 5 years kuma tete dai ni la minister because that is the only tune adama baro yi kala fi minna e ka kamur kajafi that is the only tune inila mol kala fi min fala albe mol tinyala minna albe mol kajafi la minna adama baro ite mo mune mo sifati ire mo mune mo si fere man president wol je president ka class le soto president ni e daye le dorong mol nyanta ros la le be tulo yele yela moy bari ni ko ya barone canada mo be ci proso e dasi ko ya ka mona kana mo nef katu kuma te da you don't have nothing for the gambians why you don't want to leave the state house you have nothing to deliver you supposed to leave you have nothing to deliver you have nothing to give us come on na ban sa kundele nga kato fay ko malafi boy boje bari ni ma boje muhammad la lumola e babola je firawo na la lumola parce que gambien lol wol paretale gambien lol ya decide le bari te fula ngol jabi de biya ya jamme kay question do min ni nga koy jom ta do le ta do ansa min tuta ko ma teta wo ansa ya question min ay question follow me fo teta wo ansa fula keso e ko be mama kande arrest mama kande ka be sira be batu le manta arrest ya lon president fo ngo ni ya lon ko ni ko mo fo ngo fa ta kela kana fo ite an ko ite man fixo ite an ko ite man haani yo itele ami or ki non pour ena gaso fay mo bari paramilitary ni gambia ami ani gambia police wala nyanta fera la la alkana so moyal ke victim ti enemy alkana so moyal ta kal ke be ponti pour al yalla broda sol na la sista sol na futu ñol ta ali e kene atol jawo jawta la min tamita adama barol gambia uniform ti yol al jawo number 1 mo adama barol ti because imagine nin contingent do la time banta e komok ay e contingent do natina amam pare ali katala hana la nomination luma bira nin senegalel be ñola ñal ba la arkal be katala la ikade tambila woto ni adama baro ko atol le use pour aller gaso fayna mo ñakon on dit o 3 years jotna yo ako on dit fifana be min tambita wala be wala kel adama baro ko mo le ke def e bu ko mo fok ibalo nena ko mol ba ma wol fututa le birin sama da fati lo boy kana bay ya le nya du udp la e fulangol hayne ni be ñola arena ko ne aprc ni gdc bu ka wolu danko ha ibu ka wolu danko yo nya dun tolle alama on di fifiye bab usenu ta on di fort suto le wula role ko janin ya fala ko on di fort janin ba fala suba
Fambe vula la ondi fif kono, fo ondi fif bedate la. Obata la ntol ngalo njumale winta. Obata la ntol ngalo njumale winta. So ntol kamimfue wole mko, kana abaide, mko ijikandi tanko libe samba nane. Inyanta okodo otala, ijikandi tanko okodo, inyanta atale, yeta amula lopitano facilitate. Yeta amula silo doku, ye agriculture balundi nyimbankumka, yena feeder or sol dada. Ima woke, yena youth sol mako, ye empower. Ima woke, yena balbe wafi, ye di Chinese sol. Ye omoto tanki, ijikandi tanko minsabe, kupile ni la dimbala kumokan. Because ite mwol ni la dimbala tala, ye torment. Ite mwol ni la dimbala tala, ye threaten. Ite mumoja wallet, ite mambete ya. You have a very cold heart for Gambians. Sanyu lulu. Ite mwofongo banga, ite kantol treti. Iko nga na second time di itela. Puru mumbe second time di itela. Ntole nga karta ufaye, ntole konu baro was our baro. That was when you saw us, the angel side of you. But now you show us the proper human being you are. Sa nga alone jumala mutati. Sepa kanya maut. Kuma sato balo fo. Empty promises. Yebero la Gambia tonko nga beletu. Why didn't you do it beyond 4 years okon? Why imo woli imo jeni bit am found ko lande la kana mon impress because ya ka kamale ya la ne ko te do ku kela molie e ko mata ko Gambian soul are fools membatu la ni election no kana soti ngata berel berol la ara baro yoko yap ibe berela ken san wala ilaji ita yelela inshallah rabbi on the 4th of December ni yu mo don dabolem mbe pareri wala le ngani niol nga wole laaji because we need good health facilities araba baro we need a president mi alonka she's going he or she is going to fill us mbe hila fala fam because si ko teje ko tanke si botale he'll run the presidential candidate ni non so sai ntol ni tamola mimbe bala falan tolie mimbe horomala aben buñala ben nanyanto dilama ado anama baro hanateri gambia kede ko dubai that is why we vote for you. That is the reason we casted our votes for you. Puru ye Gambia ka ko Dubai. Amanga kan nyandar ka bo wulinde la na tole eni do ku ke do na le manandi la do ale nar ka tole manola. Fama be ba fala ko te 3000 for 6000 classroom. Fo ok sangala sant. Classroom mi mol ma ja hanisan Gambia 6000 classroom to Gambia be le classroom ku do soto. Less than 2 million population no. Iman ku ke no Gambia no le. Sa eta ko winter sa eta ko crowd competition obe bote bulo ko no e kana amuri ka fo mole ko ya jamme manyana di amra gambe la political ya jamme de jamme jilanka nka ko jamme jilanka o manke kewoti ka min pocket yi ka ke la jifo ko ne naka yaye yaya jamme mom la ken dul pocket def ko sa poche mune lan motax yaya jamme de wax suñ politique bi dina ci wax bam neex ya ko ci o ah da nga ragal ah da nga ragal da nga fogoné li nga japoné lolou moy am lolou amout liñ la ñëw di la ko fénal ñom sidi ndjay ñom tombon ñom fa jaxum parce que liñ ñëw di la wax né la né hay so démé ci mboka mi dafa bëgga mboka rek dafa ñëw ci yow fofu ñu tollu fan lañ tollu ci lolou han wéru lo sa bopa ni gédja ni da nga wara am class président da nga wara am class way nga tok nit ñi fekk ci la way président ngay doya dal sa bopa ñakkal sa bopa fayda gatché gi nga am ci ci sirène gi buñ ko limé rek yo da nga wara xal so ci da do ga ci adama baro ñi ñew yeb na la yaaya jamme ni yaaya jamme ne de du dega yaaya jamme du musa bok ci yow yaaya jamme ba nga jaayé bagage sami nagami amad ba ramass yeb am ñata geta ci gambia bi yaaya jamme du musa du la musa join wéranté nako ak ay nit mané le ne yaaya jamme bu joiné ak ki haj bo leen gi studié leen mako koku bopa bi mo baax koku dafa ñor dafa éw ya dem ci mbokam yi di ba bañ ko be sol green mais ko green sans sako anda sa fausse lady bu waya di gis nga jigen da nga wara mat amna yo xamanteni ya ci wara genné sa jikar jigen da nga wara mat so gisee Mariam Faye Sall ni ñi jox ko cër Senegal gi fan mata bio gi ne le ni ñi jox ko cër dañu teda sen jikar yi jé jikay jolé nopp bu baax bi ñu wax len luñu len wara wax lo xamé mo le na njëriñ njëriñ wa dekk bi yo nga dem taka ay manka kunka ñu lan lañ la mëna helal lulul lo wax ñu ne la def ko su doon ku ñor moy sey yo daf la bayla gum yaaya jamme place am be election bi jaala way desperate passé wut lulu yo ki tax watulo sadika suñ paré nga na yaari gay ndegi yo yaaya jamme mo tax watulo ci bim rew sidi ndjay mo taxone bu yaaya yo do fi waté
Sidi Ndiaye tay nga jël ko fop ko bañ na ko besu journaliste yi laaje Sidi Ndiaye ne ko ne li nga waxon kéro bi Adama Baro bo yaa jame waré dem mu ne non mom légui Baro cousin am la nga xamné da nga wayadi gis nga ñi yeb dañ calculer sa xamnañ sax intelligence fum tolu motax ñuy ñoo dox ci samaayen all of APRC nak xamnañ ne da nga desperate xamnañ ne bañulo dara fim nekani dox su ñowé sax ki la doon sagandé di ma sa bu ñewon tay dang ko nangu ku ñewon demba ayela won di rew mi bu ñewon tay dang ko nangu yow te yow yaaya jame yow yaaya la mo la até victime si Adama Baro da nga wara xamné ñeneen ni kenn du len toroxal fa am nit yo xamantene ni nit ya la lañ kenn du len toroxal mënu lo tok wara dem sargali ji victime si defalo ko nga wané melni waro nako égalé xam nga nit yo dafa am nit luñ la dé sétal parce ñun dañu yéré sikir xamuñ saga way dañ la wax luy dëgg dañu yéré sikir ñun duñ saga way guñu saga na ñu genn saga la ba nga xassaw way baye na la fa cër bu ndaw way wané nga xamné gisulo fan la sa wané gi mujjii ñu né la démal nga dem kanila nga dem séti famille ya jame mu né santawu santul la ko yoniwul la Adama Baro lan la lan moy sa problème ñi wax dembo bay fos barka dembo ñay taxaw mu nané so len nango UDP win dañu gëné poli dañu gëné so xam nga yena wax yi ñu né wax bu wëruté nopp yi ko déglu neen wër amna wax yo xamanté dafa énuwut mana dembo bay fos na daf ma disappoint won way daf ko dobulat parce que dembo bay fos time bi warona fekk nga tok ci jumaaji di wirda di julli di jaamu yalla di balu yalla balu niti way fi nekk yu da nga def salt injury moy yow ya ñew legi di wax ne waw suñuy toge dañ am nga nit kuy waye fi tribalist ñi na tribalist ñu na muñ lolu ñun UDP ñun amuñ time pour tok di waye fi tribalist parce que suñ parti bi pat ku nekk en fa keur bo duga ci UDP am nañ bokk fu ne am nañ bokki pol am nañ bokki saraxundi am nañ bokki jola am nañ bokki olof kon ñun duñ wax tribalist man mi waxa yeb sama doom yeb olof lañ suma doom yi yeb olof lañ man amaluma wax benen tribe ci adina suma amna mami pol amna mami jola ñun amnañ mami jola amnañ mami pol kon man duma wax benen head dara ñun duñ mësa def lolu da paré ma déggal benen audio bu géena am radio call buñ ko duggal mom dembo bay fos mu né mom lu mu wax su féké dafa def dara nit ñi dañ ko wara wax né li nga def baaxut waye su ñepp noppé dafa fakk né gambie yépp d'accord ci lu mu wax dembo bay fos bu yapp nit yi su féké da nga nax dem nga dem tok ci juma bi nga dem wirda bu len yapp nit yi yo ya gëna xamné li nga wax warlo ko wax sa city sa duñ taxaw di wax façon wax yoy nonu sa gantuma yo mag pa bu em ni yow ngeen bu ko yapp nit ñi fi su féké da nga nax dem nga dem wirda nga dem tédé sa neeg 7 o'clock nga dem japa julli jeuf sa wirday dem teddi nalaw bu len ñu yapp yow li nga wax xamulo lan nga wax nga nan wa gambien ni suñu lifine rek ma wara konde kan mo la konde magum jema xam nga lu bon xam nga lu ba nda do tim sa njabot sagalen ndey bor bu set ta nga ne lolu wax bu ñaaw la do tim sa njabot di len wax yena cadeau nda xam nga ne cadeau bu ñaaw la ngeen bu gani ni di len rectify parce que sa su ne so len defé lu ne weng rek nit ñi dañu gene ci condem ko duñ ko nangu yen yena fi defon yaaya jame tayrani yena ko defon dictator ñu melni yene ko fessu won diko def lo diko reylu lo nit ñi diko reylu nit ñi di tam muy rey nit ñi de yene def yow yeb fi dembo bay fo sam mas gi yow UDP kañ nga gene UDP 2017 gis na ko ko binda sa mu ne xama 19 xama kañ yaangi UDP be 2017 kon yow bu yow yene sen mas gi yene ya ha UDP bara nga gene yene sen mas gi yene tej UDP ya ha ko ya het dem lu ñaaw lu xew UDP yena ko fa wax yena ko fa def dem bo bay fos bu len ñu yapp fi kenn neku fi dof dama bëgg ngeen xamne nit ñi ewu nañ depuis dem bala tay di ñew kon yeen lan la wacce len nit ñi so le amuté lo len wax ci plateforme yo li nga wara wax san ma ngeen ñaan gambia ni ne ñu sané ci carte gi ñu sané carte ci jama ñu ni neen la adem dof di dé ñu ni neen la yo li nga wara preach at your age why tribal sentiments ngeen wara bay yobuwul len fen daf len di destroy daf len yeen ngay dami sen bopa because li di politics is so dirty bu len ñu ray ñi liñ bëgga dégga wax len lolu su fekke amu len lo len wax nit ñi stop len sen campaign ngeen dem teddi because amu len lo len wax nit ñi amu len dara len deliver to the Gambians why the hate speech why ngeen wax ne tribal whatever hana fukki yon la ñu jël microphone di wor di len wax ne loya dabo jabaram yi duñ sosé loya dabo amna mami pol loya dabo amna mami jola loya dabo amna mami sarahule loya dabo 1996 depuis yaay time yaay jame betay bañu yenen heti légui la len di soga bañ
yen xam ngeen lan la bu len ñu fata dimbele len ñu ñaanal len ñu jaama yow dem bo bay fo tay bu balu fetel ñu won ray la yow ñaxulo dara yow enjoy nga lu nga wara enjoy yow mi ñaan ay ci bir mim rew bi ko li ngeen wax ni yeb diko prit yeb fitna ngeen buga fitna bobu na sen kawla mo kopu ak seni njabot do len fi toroxal ben njabot fo mu ne be keri fo mu ne mu dem bo bay fa ci keba bakatan baka itam baka lan sar dingo itam am pensete be min fala mo le fekata le ga fako ni udp cité be fulol baylale be jolal al bulol bal kunto kare wol be seda karoni le fa be fo itam bi be udp biri malo 19 hoyaho fo 2017 le bota ibota udp yo ya rafete fana mu ni mo si falete al fami na sanjo be koy tela sanjo ite nyanda sida le kata sabayo tay kadua gambe kairo e fene ga e tinyanja but you have nothing to lose bi ala man tankala nim fitino kata gambe hani dafa da fa ko manke fent because ite nyanda fen fen enjoy le yo enjoy le ite e ni soto ni gambe no be o soto ni problem ko da yandu control beta wodi la bari alifa ni e da ile wati nyanda kuma hasayari ngole fola nyanda kuma le fola dimbayale mimbe dimbaya chokela nyobala non mimbe dimbaya kuntundila atole mo tribalist soldi because atole ka tribalist fola la ralil na la platform mota al manfes dal meme fona gambianoli gambianol botal tole adama barole sita ko when you are campaigning you can say anything binin journal foreign journalist o ya nininka aka bot mr president you said 3 years aka ko e ko ya bot when you are campaigning you can say anything dimala bar carte o di la war fa to yamara mon nyamata mon manti da carte o di la la because al mang mol impress fenna alma mo impressiona na manke tribalism ti corruption drug dealing ka banko be wa fi fordinalma ka youth soul discourage ndi ka mol boni nan tuba budu ke deport ka diaspora mol neng min ya lon ko alla balo be talanto be wolet budu sinkiro sinkiri be gambia bi ba enjoy kam alon ko mole babul tuba budu on grateful man bete ya ni forata age be eto e nyanta dimbaya karala nyobalale not ka ke lanceto di ka dimbaya kuntum dem bo bay force munemu al mol dahandi al mol bula gambia bi en jonjuli kili mota gambia nor kuntundi la because of la politique la selfish interest sans sa neta bota udp ta beno udp la all along o do tiñaro tiñar kata udp kamim be fo udp ko metel ya instigate jeto tata la hajula atul mo jaw sifa la beno udp ko no ka tiñaro ke le fratam central ba ke la douma ba ke la tal ba ke la te wala ya tinna surwar ko jiko du nobatu al jikol be finti kané ké hani anama boré ma ye gambénol ba lonka gambénol yalla nako so baka nyama bara te buké dé ini adama boré fem fem fo bi sama di next rally abé wala fala ntana na maajé yaaya jamme bama yewu nati gambé ya sutura ité lo rally dulé man fen soté be min fo lé la molé fo ko ko ba dé ñala fo ngalon di adama boré be jafur kané because I think ko ye fen soto lé to do with frewol dé ye fen soto la kab ibe min kala bari gambianol prisaf de min digol nim mama digol nim mumu digol lafta ka gambia enjoy peacefully ak ala ya nin kila e ka nyini mil be explain amanken ton la business oti we don't even want to know we don't want to hear keep it to yourself and ila mpp mol ibe banko fo ngol ibe banko bulande kam problem wala kon you have ngal ko link soto le nim frewol de bara lon ko lu besile be moromoro la ye baade de ngalon na ko yew ling soto le ni furawol baake so ebe jafuro min na te ila jafuro kanyandi ila jafuro kanyanda lon ko ite win la inshallah rabbi man ta win la adama baro ye bulo du ne ye singo du ite win la kradol jube ni dafa ye la rankan ye mira inside your heart imu adama din correct din wolji ko correct tale ke mira just look at the political environment and look at the political crowds more can mil pool han e sa fami wulta kunun ko jam kunun ko jam wole genuine crowd so tete you don't have a genuine crowd you don't have it because gambian wol fate lale wala nar kam wol forcer ti sa to la pour yedum wala nar kam wol forcer pour na la rally jar kam wol jo 200 dollars albe mol nene la hani mbota nyam program kan mbal empawala albe jumale atul fatul ya mira ko atul be nyama because hadama de ngoy mum minti e kamira mo be mu wolati atul ya mira delu gana ta nyamin al education no fa nyami mol be wolé nyam mbari mal blé bari npp wa fa ngoto la national pon party yala ngol fa na beji jan udp na la waro be
ina na mam muke woni musoje wandi musol ne wandi kewolo kanyo tanja whole mp ikata police station lo ke kuwa whole mp lo anama borete la entire entourage mu disgrace olti itala entire entourage obe mu disgrace wala nan ko diaspora yen suwal ko di bulen am lu len na hari atul la kelo alabo ke kan ne lu wolo atul la kelo alabo ke kan ne lu wolo nde ale khutu tayla nak parce que moto bi ci kanam la ñoo corner moto ñu leen di corner ni de moto ngeen sef altoba da ko do sutoti li amang hañal la munana ko alta carte o fayla albedami aya lon nako amang hañal la mota bu lu ji item man ku kendele dum hani la ñi mol mil bu tanan tuba bu du ni conscience bi la ila mol mil be sirin tuba bu de ñanta nako yebe le ne bari tole fa nga desperate tole mi tuba bu du bula ina te no ma jam ni man ku tute tuba bu du mi na gambia le ni nga ñoo sama politique wala ni man ke fendi tuba bu di minale kan po taxpayer so la ko dota iyete la hajo jaral ira ko bodo tuba bu de kudute tuba bu dule milie kudute tuba bu du wole de million la ñoke kaki usenu da boy milie kudute tuba bu du wole be sirin tuba bu du ibe gambia dingol dañi la sutoti ibe karambol jola ibe mol empo wala gambia ibe business wala yele kanja ibe gambia non employer la wole mu tuba bu du dinkendoluti bar tuba bu du dinkendo mi de ko tuba bu du yete watile ini mbe defante la Facebook ini mbe defante la Gambia ibe borim borina Amad Jite Ojube Amad Jite is sad soul Amad Jite te mumbari ke wote bari waye sad soul de ida ka borim musol le no ma belembo ida manta president fon le entourage ko no de bari place table woto union ke wole yebunu hatal woto le manku woto ida te ni saki force le bi tole wol ida de ni saki tole wol la eh to do mambo ni Amad Jite je abe borim borim na teng abe borim borim na teng am you are a sad soul mbala fatene because ite man ila intellectual ya me nafa Amad Jite hana madimo mi yalon ko yewulula duwa soto hana madimo mi yalon ko tuba bu du ye watile hana madimo mi yalon ko ite duwa soto le barako soto ite borim borim na mansa noma ite bola nan tuba bu di kana borim borim mansa na la muso noma ite borim borim na mansa ite kanyuru dogo dogo munela waye be fa nga fala nte fa mbala fate na woli be borim borim na fo mina sukila ni do boy de fata woto dum ite la dimba toral ite nya bala ite koy karantale dunia ji Amad Jite mbeter to men son na jam because I thought ko you are very intelligent you are an university student I thought ko dunia ji le karante kuninta I thought ko yalo ne how good governance is bala ke tamana fon good governance mu munet ya na fete ma gambia ite man la fi gambia because ibolole mo ini musu ni dimol bebe tuba bu du so ite you don't even care about us ni adama bore min ken tonde you wouldn't even feel it bari kamuna bore musol noma ite man ta ke wala entourage noma e ka bore musol le noma he nte jakal tal manama waru seme fel semester ine ka sibim rew mi fel semester ine ka sidika bi no wa so na hamena tubabudu mal wati kay tubabudu nehut alna ngana nyo fajang bar ali alla tubabudu bular ko kay tole bal bulu alena jangal bem fala dia morning alfa ne wala al bem fala kuma soto bali fola oh atole semestral to ku yale atole semestral ya tinale semestral tanga melom nun semestral iminale yela moto ba borindi atare yela korda ba futuri ngolo mol be no ma ton gal galol ton be kala babol mutala tarin be dani la mesol ni fengol la ha e be mo wayr kendol bondi la jene be mol sole be modul sole ko di bal la jana ton ngol wala jenu mo sms ta kendol la ko ni bite yela fentolu tumbulu ton ngol wala lon nun de bari sa en komin ko sms al kanale inie silobula ni inie silobula itelle be kala borim borim ni tenno he ko do ndam ngara fama didda tubabu dula la ngamere foje ko rije be tembere farsi se farmata si se basi si di tubabu dube nyaade le je man tara tembere mbam fo kan do ngamol min jeje ni nata ngiro nga yola jam malo fo tubabu du man tara tembere sa en bam malo fo mo ne be keri nje tubabu du man di adol la nin do la tubabu du ta wo danta wala ala man kana murje fa na tara mina kala nyim mo si fa lati jam ala man kana mur tubabu du fa hey modolu kabori force lady noma
ana la fe nan force de fond takide ka bako tole bina tole ka banko muta waydu he ana ma waru bari se kuma kilim faali de albe ko ku dabal dabalota alna ta ko dol mili noma ya sike ya di Allah brown envelope o mambara wala bayal al mambala fasoto po taxpayer so la ko dol fana nata wala alna ta tiyo ta wala to alata badalin na politiko alake hormone bunya kon al his excellency lawyer usenu dabo ala bondal dal kon anal fawolem fulangoti anal mama wolem fulangolti anal fawole yake oto ni efem afem fama do yafo e wulu fali yefem ferendi fama yafo e wulu fali bani moma la alfa respect abuka wande alfa respect ni moma fa respect abuka wande alfa respect balalaji bede momin be fanan kabula ba usenu la lijibe i ay tinyata almam baraka soto ay tenkerenta al malu tanyim bankun kam andal be malula la ko tenke hani alla boss mi alan ko na be sida tole ma be jinkola aba singor karab karab la nyokono amar ba woldol be wurla kunta jana henry gomes wol be kuma kalantongol fola no wedol ma be hay pare minister dol oye jallo mi alan ko wolle folo gambia tinya oye jallo le folo gambia la agriculture tinya wolel folo gambia la politico ta ya be nondi ya be kasara people like oje jallo we know the history hana tara mudindi wati bi ite adama baro e balon na daminto fanko e felta de pip wol mili felta wolel be no mol mili felta wolel be no wolel mila executive voti wolel mila ministerti ira sapota solo konte boko wolla ko mof nda boko wolla ko mof ni mom moy facebook live ke ni aji be boko al halo fam bulandi no nyokon bara la try ali al fam ol tekea ali eta ali hamam wol ka les pa demandi mali massage wol ke ali al fam soto demandi ala demanda ma gambia no decide telefa pareta so eta ni mok mo kuru mol mili bete ye dajale la government munane te fel la munane te fel le fam ko e manu ifam ko e manu yi technocrate so min be landika nimmol min be botay la patil de ko la te kanne I can name a few people like gap la fem ko bacili o mi yalan ko musol de ko la kurtu kan o muta code bunda de kaye jo of course ko di ko le be wala because you are the bank ana ma bodo e mi nyaayele bari be nyaayele la sambi sibiti lo ko inshallah rabbi you are the bank they are milking you Mr. President they came there because they know that kodo e ka di lale ibe 500,000 o di la dola we abay dola akan fon hani 10,000 correct wote la ringi munane te bulale noma imambule noma because they like you dudu jaya fole dudu jaka fo ako in as much as imanafi adama barola but imanafi UDPAC masayal those are the people you have hey UDP we have very very faithful and loyal militants momo bota UDP rata pati dota manke UDP 100% note ni mo UDP 100% in your heart and soul believe me hanna ta de million de di you wouldn't go hey UDP militant on wasatale UDP militant on de gambia leje UDP militant on laftale di won ni mamari won la sama e beteya UDP militants are very very loyal to Mr. Dabo baratol man loyal adama barola arkam min fay whatever he wants to hear walem loyal dabo UDP ba Usenu tenne indil loya dabo indil Usenu dabo indil tenne bayel militancy tenne doronde atol ka atakala fi wala moyela and atol be wonandale imaje Musa Yali Bacili mo halakiru mi yalonko dunya be bato mo halakiru mi yalonko amam fen soto barako la famuso le ka a pogne police station on nkot bu ndal da fara ila jidol jo biite adama boroko ye wolel ta yo adama boro ya nyaka class at least so nga sega am lo bañ am lo buga bari mil be ka bori mbori no may be ka fay baro ita fayle wol yalo ne di won la sama mo minti ite di won sambale baba bara be america mol fa lafte di won sambale in the best schools le in america ilafta ka health facilities kendo le soto oto alama baro mil be ka fay baro ika mindi be wole noma badum tolten na foro ya wa fila alama baro ñu yalla wara bahal na lena ñu luñ wara am benam militant bogis mu ngi fresh UDP benam militant bogis mu ngi nek en l'air senegalais ko di en l'air man koronto man hawja zero stress
mo bébé malamala téléphone bu ñu neex la ñoo téyé luñ bëgg la ñoo def ñu ngi dawal suñu auto yi déka ci suñu kër yi santé yalla suñu doom ya ngi dem ay school yu baax té bari na ci moroma waye so gisé nit ñi di daw sa gannaaw tay adama boro tay place lañ bëgga o halis ya sa jabar yu manké yoyu nga xamné di wor di joxé ay sigeer birimbaaye wulun té na na maaje force le di minka sugeer di molla ni suvege community sa dañ la ñaan suguer egatil ndegi suguer nga jox len ko not you buying the suguer and go and do the presentation please my dear munen la munen lo class lay fana muñinte natare yi dañi suguer wala afoy ko sugero mo jeladit nangam la ya ko do sika ya di la ya ko do sika ya di la my friend ete ete la suguero sa fos le di dafa am yo xamne dang ko def ci souf so tiye bena chicken leg tammi wéré koor nga ñoo woné sa bop so idi yeen lan ngeena def ci sutura yeen ban sutura ngeen am yeena seen jikar ak ban classe ak ban valeur yeen do len wara defal gambien ni rek fokk télévision yépp ñoo taxaw fokk média bi yépp ñoo taxaw do len ci am yalla do len ci am yonenté ba parce que gis len ma ngeen di def té yalla sa bëgg ko yalla mu né meka déga ku am suma tiyaba boy bu dé jor bi di jox taamu bi sa waru ko yékk su la nit ñi ñaané suguer loy jëndé ay suguer ay ay baku yen lan la hana yen amulen class amulen advisors at least ñi bëgg suguer jollen len ñu dem jëna seen bopp suguer ñu tek ko fiñ ko wara tek jarul ngeena jënd ay 10 suguer 15 suguer 20 suguer diko ñoo tek ba paré lolu moma gëna naxari ngeen tek ko ci arcanami media bi lolu mutul sax 25 suguer ñu né force lady moko joxé force lady a whole of force lady a nation's force lady sota yesi platform bi nan gisulen ni ma mel ak lady sadio lolou lañ bugga ñi ñi mel ko yeen da ngeen fekk gambe ni jubbo ba pare yeen da ngeen fekk ñun jubbo nañ ba pare yeen da ngeen fekk ñun ñu tiyé wante ba pare yeen mënu len ñoo jaxass mënu len ñoo fiwalé dem len tok ñaka ngeen classe ñaka ngeen fayda ñaka ngeen lolé na présenter gambia ni lolou len dugal ci yi mané force lady demal ci victime fi nga xol flood victime fi banjul sa moromi jigéni flood victime fi angi banjul sa xefi demal nga dem dimbe la ñu ci matla ak télévision ñeneen sen tv sa yahuna sen lekay malo sen food stuff yeb yahuna ajaratu rohi mali lo mo yu yoni ñu yobul len ay matla yobul len ay malo diwlin order sa fe lu nekk ñu yob ko sanitizer te fos le di yaangi banjul de te deega nga float bi te gis nga float victims yi sa moromi jigeen ñoo ci neeka fos le di demal nga xol jigeen yi am dom de ñu baye sen domi bayo yi nga jëndal leen ay mew ay pampas ci sutura bu télévision bu la télévision topa fos lady xolal ci Fatmata Bio mu séréli yon nga xol ci Mariam Faysala la classe té ñu ngey def dé ñu ngey def social bu baax way duñ wonéwu yeen lan la sa ko malo ngeen yu o caméra yi sugeer ngeen o caméra yi lan la yeen lan ngeen jox nit ñi lu nit ñi amut yeen neeku leen di defal gambien yi dara dem na ci hôpital ñu né juroomi nit ñoo dé téda wosin téda ci bénna lal nga jëna ay lal yobu ko fa jëna ay ambulance suñu équipe ci biir ngeen am standby nurse ci ngeen fessal tanki ambulance ci su emergency amé ñu mëna guddé ku dem mu am nurse ngeen fé nurse lu doy ya seen yena seen jikar lool la gambien yi soxla gambien yi jigen ya ngeen roor ci ala bi ci téen bi roy malik lo yobu na almost 50 borehole bohol bu nek dafa saf entire village bohol bu nek is costing over $1 million suma kanam ni ma mom ñoy liggey gis ngeen ma xana wedi gis bokku ci machine yi ñeena wolé kay machine pour soha malo soha dugub wolal len ko nga xamne ñam dañu jël rek araw wala jël rek bes rek def sen toga roy malik no yobu na over 300 wolé kay machine 1000 te ñun woné wu yoyu sax amna ñu mo fay school fi ci def bi be banjul bi ñu woné wuñ ko amna ñu mo fayal neek louance woné wuñ leen school fa di def school fa di blayen mu ngi leen na sponsor daara yi madrasa yi mu ngi leen na defal lolu ak lolu di sun force female meyo ñane yow force li di bëggulo deg ñu ko bur banjul koku moy bur banjul koku bur la samba li guerre la koku bur la akankay dañu wax bem ne parce que ñun li ñoo def ak lu ñoo wax dafa mengo
ñu nekkut ñuy wax ñuy wa du mengo ak lu ñoo def de ñun dañoo def ba paré soga wax kuy liggéey do ciow way dama la won exemple rek yo li nga wara def lu outé jël ay mbana dem fekk sa morom mi jigéni war nga ru sa di ép ay mbana diko jox jigéni lan moy mbana man ma mëna jënd mbana mé ko nit ñi man mi toba do la bi awma dara lan moy mbana mbana bobu mom la gaay di use for the next 5 years jigéni ibi len sen boti mbana yiñ len indi nono mom ngeena use na 5 years mo leena fa sen school fees doomi teddu lolu mo leena jox sen dunday lolu moy tam marché bi commodity si wacha lolu moy ta solen demé l'hôpital ni banjul an l'hôpital ni pour am dom do len dé ngeen xalaat né mbana yoyu they are useless mbana yoyu they are very useless you are an embarrassment and a disgrace ñaari fausse lady yenni xama lady la xama naka yen war ngeena dem tim sen moromi jigeni yen ngeen wona dem ci l'hôpital ni yen da ngeen campagne yen campagne len de yen de ngeena fo because xam ngeen ne sen jikar du win yen da ngeen di fo yen di ngeen yaangi yede ci l'hôpital bi evident na da ngeen dem ci xalé yoy nonu holam balin cham bim ne ci gambia mu def foundation gambia women life matter ñi xamne sen yaay yi dañ de ñepp la invite kiram donation bam indi ñi ñu jollen ay 90000 ñi ñu ku nekk am nga lo am ñi 50000 ñi 30000 ku nekk ñi am ñetti dom triplets yi ñu jox len liñ len wara amé for few months nga xol ñeneen ñi ñoo xamantene ni seen benn dom la ñu jox len jegi lo doy dundé mew ak pampas ndax yo fausse lady defal nga ñu lolu liguey social lañ wax not liguey bo xamantene ci biir MPP rek nga ko émalé mo tamalé la mënu len politique so bëggé politique so bëggé plus pour sa jikar kay ma wax la bobu ma may len ci bobu bayima helal len touti so bëggé plus pour sa jikar nga bëgg sa jikar am plus do dem di sédalé within MPP yo da nga né yo ya ouf ya yaay nation bi yépp yo nekulo ben yaay nation yo nekulo sa bajéni gox mutulo sa bajéni gox mutulo bajéni gox be nek fausse lady yo li nga wara def moy fi l'hôpital la MPP ñu fa dem APRC ñu fa dem doy ñu fa dem UDP ñu fa dem nga dem defal len lo xamne bu ñu ñepp ñewé dañ ko yuus ndax bu féké ben bakken sa sowé sowé na ndir ngir yow koku bu paré dina la votal ya sa jikar way yeen lo len am sa ko mala yo len am ngeen ne way MPP sigéri way MPP lu nekk way MPP Rohi Malick lo for example suma meyo bi dima tay diko wan dan ma momay liggéey suba bangon jot nak ma xam lim mun ak ene bim amal jigeni lu ñoo def ni bo xol yi MPP dinañ ci rot doy dinañ ci rot UDP dinañ ci rot all political parties yu nekk ci villages yoy nonu dañ sé benefit nonu nga defé politique mënu len politique su ko defé koku ku ñoo di rot ci lolu nonu mo gis na Rohi Malick loye fi indi li dina sanir bayam nonu lañ dé politique yi way Rohi Malick lo demut ne ana wa UDP kay la ma defal len bo holde ana wa UDP am len mo ole kay machine de munu len politique you people are going to fail ngeen fola fan mata bio bu duggé Sierra Leone setut ñan ño sani lon jikaram karta hamuton sa ñan ño defaral jikaram nangam dafa def social affaire girl child bim def foundation am bi setut ne sen yaay nekkun ci kaw jikaram nonu nga politique su ko defé té ya ngay dimbalé ko xamanténé ni sa amana UDP la néka nga am lo leen défal sen gox ñu roy ci lolu nonu né xala ñu may jam jëkëram karta why you people have failed your husband adama baro yo sa jabari sa ñole jëkka fiir sa ministère yi fail la sa militant yi fail la parce que affaire de tribalism ngeen di wax fail nañ la yeen jigen yi ngeen wona dimbalé fail ngeen because sigere nga jël ko yo sané ko within APRC no not APRC because APRC bokku ci yeen ñoo ñu sen ñi bokk ñi joggé APRC ñoo bokk ci yeen duñ ay APRC dé no duñ ay APRC ñoo ñu they have never been heart and soul of APRC ñi dess di Harun Yaya Jame wax ñoo ñoy real APRC ñi Harun Yaya Jame wax diko deglu gom babili mansa ñoñu ñoo tok ne bu babili waxe la babili su waxute duñ move ñoo nek note coalition ñoñu ñoy real APRC kon adama baro ya sa jabari munu len politique UDP li motax ñu am crowd UDP li motax ni ñi bugañu UDP li motax ni ñi sopp suñ parti motax ni ñu am gor nit yu am jom militant yu bax militant yu buka gambia
ñoo nek biir UDP do fa gis ken ku yees do fa gis ken ku yees amuñ ala ba do la UDP kon fa mata babaro ya le di sadio yeen do len yeen mutulen sa baajeni gox mako wax yeen mutulen baajeni gox be ñi ñi di len ekati ne nañ leena joxaat benen 5 years yeena sen jikkat ngeen di hessal kele di brownal ngeen di def li len saf di dug ay force class di tukke ka ñew baye gambien ni do leñu faale wat be benen 5 years su jotate ngeen gene dañu meete ay sigeer yeen kan ngeen yam ñu lan lay soxla ci sigeer xana ñi sen keri amuñ sigeer yeen ñi ngeen amé sigeer am nañ sigeer sen keri yaaga nañu toga di dund ci sen pot yoy nonu so li ngeen la joxe nonu megut sense it doesn't make any sense develop len gambia pour every gambian ñu benefit ñu mën na jossone carte dimbali len gambian ni dañ sona nit ñi nga dess l'hôpital bi bu yagul rek ma nga setan ben life mune ben xaritam mo dem l'hôpital malaria faale wuñ ko ñu nek lèr ko nos bu amut ndewu nos bu wara fay loise nos buñ fay wër budé koku nak la atene ko febar man bi le moma nosi dé nosi yen nga def lu len wat amu len glof l'hôpital bi amout glof amout sanitizers pour ngeen sterilize sen material ci pour use ko ci space ni sa amou len ko docteur samaté mom fiel nañu beju latu démé né lé covid 19 bagage fi duga yépp anamu satcha nañ ko jënd ay kër dakar jënd ay kër america gambian ci kan ngeena éwu yeen kan ngeena éwu xana ñun bëggun dara halis yoy ga jëd di jëm baro bam démé nomination buñ ko laaji asset sami bena bank account $200 million baro yo da nga soxor anama baro yo da nga soxor anama baro yo mën no denga 20 million li ci dess ma jëndal fa ñu l'hôpital yoni be 200 million suñu yoni bahut l'hôpital amut garab nit ñangé dé gambia every day commodity si mu ngi skyrocketing luas yangi ser fim nek essence every 1 month 2 month ngeen yoka essence ngeen yoka ñu pass fos li di hana yo gisu lolou hana yo munu la wax sa jikar te yo sa account bi ñewol ngut ledi sadio a bank account am bi ñewagut sen minister sen account yi ñewagut ngeen taxaw tay e yo yaay ngeen ne gambie ni ngeen di selman nan me yal to lañu carta la mata ñu leena me carta tell us one good reason because yen you people are tribalist yen tribalist ngeen corrupt ngeen mun ngeena fen mun ngeena satcha mun ngeena tapali sen bou bi yeb nak sen entourage bi yeb nak kene ku nek na dem ri nañ ha nga bo adama boro lañ dégga 200 million minister bo ibi accountam nak opna 200 million adama boro tok bala ñoo wax 3 years mu dem tabax 11 million ta manka man kunda pour mo man jabarami fu ñoo nopalé ko koku mo am yermande jigéni fan mata babaro yo ya sa jikar yena am ni sun yermande way lan mota ba sa jikar dem tabax 11 million man son kanillaay lan mota waxuloko xama fi astaghfirullah manka man kunda lan mota waxuloko kone ko bul defagum lolu jeulal nga defal equipal ma suma maternity bi maternity ward bi at least nga equipe fofu non ak emergency accidental emergency bo fa dugi da nga joy amna ñoo xamne ci souf lañ tedd da ngeen fa ne li ay story la gambia amna ñu tedd ci l'hôpital ci souf lañ tedd ñu leen fa defal drips hey adama boro bu defé liggey bu baax dañ ko wax ñun soxoru iñaanu ñun ñoko campagnal sani ko carte té ñuy wéwé ci internet bi yépp sani ñu ko carte gomuñ ko musuñ ko mesen carte musuñ ko campagnal mata duma len dé faalé waye nak lo olof ñay di won lu soti rek am borom lo leñ fi gis waye sani luñ ko carte campagne luñ ko gomuñ ko APRC ñu dem daw dem bokk ci mom duñ 100% APRC fake APRC lañ they are all fake bugué rek xaliss bi so deye do koy bu sabame bi da xaliss bi dina lakka ñu bari te da ngeen wara xamne adama boro limo pisil passat aleli njirimi gambia ni la aleli victime si la aleli po gambian si la momut fi dara l'hôpital yaangi dele nit ñaangi de every day lo xamantene ni yen semester yi top adama boro sa da ngeen ñu bugga yeb semester yi top adama boro da ngeen ñu bugga yeb ndax ñun yeb dem nañ europe xamne na europe sa bopam bi bu na u ambulance jesse la sa xel dipp ci bir ambulance bi lañ la commencé faj lego leg nga egal hôpital sa du mutu awas ñu ne la tané nga ñibil sa kër xana ñun gambian yi xana yeen bëggu la ñun ñu am lolu kañ la ñoo am lolu su fekke dañoo bëgga di maintain ay corrupt president yeen bëggu len ñu da ngeen ñu bañ
Why hang in ban facilities la Europe am Europe sa sori na hola Senegal Gambia legi any major illness bo am rek Senegal nga dem faju halatu lo ñu laal la fi ni legi ñi nekk di dé ñoy ba doola yi nga xamne mënu ñu afford pour dem Senegal fausse lady mu ngey gis lolu l'hôpital is just like 200 meters away from state house adama boro mu ngey gis lolu so lan mo te ñun ñu wara jël sun carte diko jox Thailandi wicked people 200 million ben account legui nenen na adama boro bu fekke ne a ici rusuñ ko nen ko wonne na gene yenen account ami adama boro amul ben account di adama boro amul ben account am rek la declare te lolu du dega fi la corruption m ben account 200 million dalasi l'hôpital ni amul garab dem len gen set fausse lady ak lady sadio ñu ñu sen account fab si bopam fab 35 million bu ñoo wax anamu ñu nane anonymous so bëggé déga déka bu korob rek ñu né anonymous passé mo ñu may li anonymous dono anonymous li yeb duul la fenn amut these people are just waste garbages very wicked people amad ba yow yow saka fim nekk dama wara dem banjul tay la banjul udp meeting bi rally bi té bëgguma fé wona spend much time way dina wax ci amad ba yow da nga am over 3 to 4 jabar hawma nga am nga bari njabot lol am njabot be am ker dakar am fa jabar am fa ay dom tabax ful ker dakar dugal fa jek yo ya taxaw nan baro dafa rafet baro dafa muna sansé jek gi nob nañ ko xalé nob nañ ko buga nañ ko waw parce que aleli njirim bi aleli taxpayers money bi pour taxpayers money bi mota adama baro rafet té du yo ko dé sansé yek nañ yep yo amad ba ya ko de dem ya ko de ñawal ya ko de solal wa yow ya taxaw diko jow nga ne adama boro du musawin nga ne ku nekk loy jël nang ko jël yo dañ demon be tege la bor politique beta ñu jël la nak mouth of npp wa adama yo amad ba ya jaay satakat bu mag bi yo ya demon ci bitch say bi satta saga fa ñu nekk ci bitch bi fofu di xosul gor ye jigen ni saga len rusna fe wax lolu sax rusna fe wax lolou ya dem ci bij bi sagale auto meeting bu mak sagale ne len ne yene fi nek di def fi nangam ak nangam ak nangam amad ba way tammi corona yene da ngeen dem di fay prostitute gambia yi fi ne prostitute da ngeen len wara me biko sen ligey doxout yo nit nga yo julit nga yene yam fa ne yalla nekul di len time yalla mo ngi len haar sen besa ngey ñew yo tourism bi yam nga jël ñef xonama yeb ya xako tourism bi yeb yahanga ko tourism bi dara amatu ñepp tourist ñe sesen bi ibina ni di restaurant yi bo rombe senegal dafa mini dej mo am dej amad ba fo xamne tda area la nga jël yeb jay ko chinese yi ngeen sédo xaliss bi ya adama baro ñun xamne yeb ngeen jël sen doomi jol len ay diplomatic passport fim nekkani election ba ngeen jot li ngeen def yeb xamne ko minister yi da ngeen dem jël diplomatic passport jox ko sen jaboti pour sunne cour ngeen ndaw yena ngeen prepare exit yen yena ngey prepare exit tedu because xam ngeen ne do len win way kay ma wax len nak ku nekk lo rek dula resse jama ya sanja bot aleli suñ aleli li ngeen lek du res di ngeen ko wuccu par ben par ben di ngeen ko wuccu par ben par ben di ngeen xamne gambie ni sen ah dina len jappa legi wa di ngeen xamne in only few days to come billahi di ngeen joy be mata sen loxoy Henry Gomez yo duma wax sawa yo Henry Gomez duma wax sawa de parce que yo fil semestre nga jay nga drog Europe munu lo succeed def nga lu nek Europe munu lo succeed kon yo bo ñewé gamay ñu def la ministre nga xamne ñun fil ne nga xamne ñun dañ fil moto yo ñu la jël di la def ministre su fekke ne Amad Ba limo wax sis la li nga wax de gala de su fekke ne yo Amad Ba nga ne adama boro dafa la fe jegi den ko nop xale den ko nop lan mota jekaram jabaram fausse lady di call video di callante gori video call xana adama boro doyit ko yeen so rek ñu bëgge jot so le bëgge naharal sun xoli di na naharal sen xoli te yeen mënu leena naharal ken nda da ngeen ne ngeen nek fofu di encourageante di mayante fit di encourageante waye fausse lady bu don jekaram dafa xana mom gisuton tari jekaram be mo video callante gori di video kolante ñeneen ak ñeneen xamne nit da nga wara am classe gis nga classe du alel de classe judu walela tias judu walela fausse lady bi yo judu wulo ak dara
amulo class amulo chas da para xama da nga febar xama da nga wara dem faju because wo nga wo go xamne dara japatut la fim nekale di sadje sa moy sante sa mu xal ko japp ndam mo xal na fess touti wa yo munulo sante dara mu jappala ndik wo nga wo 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 nga luta ahi gambiani ahi gambiani dina gene sen yaram yi par bena do len nek dara mu res nda sen jekat bi mo ño tok mom adama baro udp jital ko coalition bi jital ko te ñep xam nañ ne coalition li president la wa udp lañ ko saner carte ben political party saneru ko lolu carte te amna ci ño xamantene ni gomuñ ko ti mamu ma call way dama fi bëgga baye okay buguma wona def call so let me drop my number ya ngeen call number bi harlem pamodo balal ma wax ma suma qcell number bi lan la dem la ko jël di xama number bi 502 la doore de wax ma bobu na gaw touti fana 502 5 something harlem timala watu e batuna na nga qcell number nga qcell number sotole e be dami call la 502 5952 Okay, number to call. So lima wa moy tima number mo ngi ni ak ku bëgg ko rek xamna ku course ngeen di def parce que we are on the way to Banjul dañu def Banjul yelo bem ne ci botami tay du nelaw té du gaay dañ ko nekk diko wax ne ko way amna ben nitam bu gene def live mune Banjul amu dara mune npp amu dara Banjul hey té ngeen xamne Banjul dafa am borom tay rek ngeen suñu asabi bi la sol ni asabi suba bi la def ni def suma roba tay mam bu baax xana ma wonden ko fi was def suma roba tay mam bu baax ni la def suma roba tay mam bu baax ci suba si ni lay wacce Banjul dem dar suma lord mayor bi dar ko ci besam bi hein suma su ngone ma wonat len lan la def su ngone rek ma won la len benen asso bi nga xamne capital rek la gisulo gay gene ñaari asso bi capital rek lay doon ah ñu ngi am cola hello bay Fatima Tima ñe konton kendeke ñejo you're doing well, thank you so very much. Thank you sweetheart. Well, dal ni rek la ñu wone digga bu nday la bu nday digga rek ci taxaw way même ko mu jëna ñu jëndé Fatima ma lañ la ko jaay ci poël sotiyé ci di Gambia ha ngeen ma la ko ndir ma takku nday ko ñi mo mo le poël o bla mo le dakar té fé katé wato extra ñu poël o mu ta mo le ne ma ci ko kala ban ko kam ñu do yaa dega abant ne pala ko yo bu le kané mama fere yo ya mo bida ka te fere la ne mo ya ji mo bu ka te fere la tuta e ka mo le ko yo mo da ke la mo fere le ko na ni ta la ko ni ya bula e ko yo bula mo le ka te tay ni la ka te te ne ba su bula lu ni ba fay jo le ni de ko ma li jamale de ga bon ak discourage it is correct tele tima it is correct tele it is correct e ke ba du la ta ni e ba tu ka de ni ta ya lon ko c'est un peu nous ça il faut là c'est tu dois être là le problème ni mon frère au bout de moi était là ayo là thank you le monsieur de banco ka moi de masque bon mena avocat je vois masque bon rey banco ka na ben de cool aller punto il vit le fait pas il te dit ça va il faut là bout là thank you ni mon frère au bout là de cool que là il vit le fait pas il te dit ni aller quoi c'est très frère là bout là thank you ni de masque bon de banco ka thank you thank you abarakatima ngon kana na tata soron no wolto kay tandi la ko fuel sotej min be keri na moyle bari wo be mo paranoid leti anin desperation arama baro muné ka tinni ka sila muné ke bula nyin ko wol be kele ni lañin tay kun korop business menolu arka kam mo la essential le manki hey na jare ta mole bo nga tama birim basse fo Banjul ka to fay ba kala arama nako mo moy de go len ma de na jareta mole tama ka bo passé kata na nyanto na constitutional right exercise mbakela.
tema yemin fo abaraka andum ko mena kacha soro nanu wolto because nga moyle andum gambia no tulo diatale gambia no boka fani afade gambia no tulo le diata dorom nako ngele si janaba banko mala mol ka moyle alonko doli be kanne ini mantara ku kilin alonko dol ka bule no male elen ministre fanga dol te kato fayle because woldo nyanta suña ro kere nyami man silo dila ifate lan momoron dim mantara num fana nga moyle ko journalist dole mu ala abe dunkam mor konole ka fo mole ko kana carte o fay UDP hey UDP e grassroots do ko kelen tel paretale ndel man na do ko kelen nga fo le min tel lamidi tanol bu ka saw mbe kol do tala hello mbe Fatima naam hello aha man la man la kan la man yay da ah mommy aissatou wow mommy aissatou dugana ki suma yay la waxal lula saf te sa bes la ñu la fekk ci bañul alaf ñay le bes sa bes bes ci jambu du bes ci bes kenn bi suñu bes na han kay ma ngi den ak jankou bu ma paré pass la ko acha le Fatima na ñun suñ ciowé ciow li bari suñ ciow ciow li bari dega ana ñu ciow rek ciow li bari ciow nañ ciow rek suñ ciowé ciow li bari suñ ciow li bari xara ñu ciow ciow li bari akay sama waji njay dabo sama dom sama liendo sama natango dega ligay rafet na dega ndey Fatima now té ñu xamné lepp deug la akay té dina melni boré mama jaxu ba ak bol footé ya xamné lepp deug la Ah kay Hangarita wow ñun dañ nek ay nit ñoo xamne comme li ma dé wax rek liggéey kat bi ak wax kat bi duñ bokk yoon ñi liggéey dañu and ak liggéey kat yi ñi wax dañuy and ak wax kat yi wana tubarkala roxelo golew dara ki wax tay mu xous bañul duga bañul lepp doon dégg acca cëm dama ne politique Alhaji Ousseynou Dabo bi kenn duko yaaxa politique UDP kenn duko yaaxa politique Rohi Malick do kenn duko yaaxa mukk ndan day Fatima ko yalla jegal kenn munu la yaaxa dega tay ma wax la lan la len Alhaji Ousseynou Dabo oppale boma laaj rek ma wax la acca waxal njaay yo rek la ñoo deglu ndey Alhaji Ousseynou Dabo ak ñamuy jamarlo mo len opp fulla dega opp fayda mo len opp daraja mo len opp xam xam atim mo len opp grandeur liñ français nan grandeur dega grandeur moy kilifa go xamne do tontu dega grandeur moy kilifa go xamne da ngay xol ci kanam dega nit ñi nga xamne ño la fal grandeur moy ki nga xamne du wa wax kasaw kasaw atim dabo jula grandeur moy ki nga xamne dabo jula xamna ne wala nit ñi sanni le ka tek la fa dafa am lu la war warlo ak ñom dega ki nga xamne mo lim leen rawé moy mu am daraja bo xamne yalla ko ko may ku buñ ku bañ ko laaji Ousseynou Dabo ci ñu koy baayi ma wax koy mer merel yalla aha kay dego ma de ku mer rek kalamel yalla ma lay deglu momi aissatu ku mer rek kalamel yalla dega alhaji Ousseynou Dabo insha allah ci katonu yalla dinañ ko taba mu nekk di next president a cim karok dara karok luy doy dina doy way tay dinañ xam ndax banjul amna UDP am de tay lañ ci xam dara mom la la bu ko laaj nak momi aissatu no yo sa mam momi aissatu yo sa mama sanchon banjul té nga xam politique banjul wa légui nak yo fi nekk ñu ngi wax né banjul amul UDP ñu né banjul amul UDP dama bëgg nga tontu lolu ba paré ma ñoo laaj la benen question laajaat la benen question nga dog ma jox ñanko dama né bala ma la jox ñanko comme ñing ko waxé ni suma mama sanca banjul in 1816 ñu nan ko konko abari gey ci doomi olof pir doomi salum pir mak sumay morom nak dega mak sumay morom nak bari na ci morom dega xam nga bo topé nit ki utal ko sika ba sona gisulo sikam da nga sét rek lo jot nga wax way UDP parti socialiste la tam dedet du parti socialiste rek de ah tim fala bu won nga ñew nak fala bu won nga ñew jere jef avancé la waaw UDP parti ñep la
na cho gene olof yi nek ci UDP ñoal bañu bañu sa amut bañu sa sosé bat bañu ñu oppa ñep UDP lañ déga ndey déga ndey kula sutati ne ko ndol ni waaw waaw defal nank ay da ma nge ñew kula sutati ne ko ndol ni ma nge deglu ana benen question bi moy Global Parliament of Mayors deñ def bour bañjul Vice Chairman Barka Dembo Ndiaye ñu won ci campagne bi mënuñ ko féliciter mënuñ ko congratulate mënuñ ko fêter waye dañu bolé jubilation yi mu doon ben rek dañu bay bay wuñ ñay wiw daabo ñu bolé ko ak bi mu reuy lool yo lan nga am pour wax Global Parliament of Mayors ak lan nga am pour wax jigéni Gambie ak ndam bi Roy Malick lo am bi am ni ndami kan la ak ndami ñan la ndami jigéni la cham waye Roy Malick lo dina dama ko am touti luma ko bëgga wax sama ko sama ko félicité kon ni nga wax ci français congratulate ko ci anglais dama la né roy lo lum am du sens mérite la cham da dañ ko né meilleur of banjul mu romba banjul waaw xam nga lan la bëgga waaw ñu oyé cinq initiative waaw yow suñu la sento né ya ngay def ten nga def hundred kokoy roy malick lo ay way ana loxoy way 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 ñu la fessanel ay haat yu bari wa diaspora da ñu ngi tok tok ay haat